asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñetti fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko rawatina ci bis yu tedd yi ñu nekk ñaanu bis bi yow yàlla na nga yeesal ngëm yàlla ci sama xol allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi xadiisu bis bi jëleef na ci anas ibnu malik yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaskee woon na ci ñaari gàtt yu duuf te ami béjjan mu rendi leen ci loxoom daal di tudd yàlla daal di kabbar jël tànkam teg ko ca seeni wet xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko an anas ibnu malik radiyallahu anhu qaal daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni amlaxayni aqranayni dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaca rijlahu ala sifaaxihima rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h34 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin